asalaamaaleykum mbokk yi ñuy seetaan ci seen plateforme Akan Mentor ñëwaat nañ tey ci seen ñeenteelu vidéo ci cours bi di bureautique tey nag ñu fas yéene jàngal leen ci groupe yi nga xam ni moom lañ leen doon wax maanaam ci menu bi am na kon groupe bu ñuy wax police kon police boobu lañ leen war a jàngal kon ci document Word naka lañ koy jëfandikoo ak groupe police lan la ëmb ci biiram ak benn bu ci nekk naka lañ koy jëfandikoo kon ngir ñu xamal leen loolu dañuy daal di dem directement ibbi benn document Word daal ci bind benn texte boobu nag lañu fas yéene kon manipuler kon texte bi su ma bindee par exemple j'apprends bien je suis en train d'étudier sur Akan Mentor fi misaal lii texte la texte bi bu ma neexee mën naa ko sélectionner daal di ñëw fii nga xam ne gis nga groupe police bi dafa regrouper lii yépp kon pour nga changer police bi maanaam ni texte bi di bindoo melokaan bi da ngay daal di ñëw fii nga sélectionné gis nga fii am nay police yu bari kon nga gis ne du soxla sax ngay cliquer booy romb rek police bu ci nekk mu wan la kon na nga xamante ni noonu la daal di mel gis nga mën ngay tànn di xool ba gis texte bi nga xamante ni moom nga bëgg nga daal di koy sélectionné kon fii moom mooy fi nga xam ne foofu la ñuy tànnee kon police yi pour nga tànn police kon da ngay njëkk a sélectionné sa texte jàngal nañ leen naka la ñuy sélectionné texte bi bu ko defee nga daal di boo ko sélectionné ba noppi nag nga daal di dem tànn police bi nga xamante ni moom nga bëgg maanaam ni nga xam ne noonu nga bëgg écriture bi daal di koy mel gis nga fii tànn na Century Gothic wala nga tànn Adobe Gothic donc yëpp police bu nekk dafa am nu mu tudd kon boo demee ba gis police bi nga bëgg nag ci ngay daal di koy cliquer rek bu la neexee aussi nga wàcc fii am na gis nga police yëpp dafa bari yëpp ay police la nga dem ba xool kon bi nga xamante ni moom moo la ci gënal nga daal di tànn kon police boobu ngir mën koo jëfandikoo kon tànn naa benn police ginnaaw bu ma jàllee ci police ba noppi man mën naa tànn li nga xam ne moom mooy taille bi taille soo ko déggee ci Word mooy naka la texte bi war a toll fi mu ne nii taille bi 14 la léegi damay sélectionner ma dem su ma neexee yokk taille bi gis nga sooy gën a yokk mu lay wax nu mu toll waaye booy déplacé wu rek ngay gis taille bu ci nekk nan la war a kon ñëw naa fii ba taille 16 ma daal di cliquer donc sama texte léegi taille police bii la am waaye taille bi mi ngi nekk donc taille 16 kon loolu mooy li nga xam ne mooy wàllu taille yi bu la neexee su fekkee da nga bëgg def taille boo xam ne nekkul ci liste bi mën nga ko bind fii directement su ma bëggoon bind taille 20 damay ñëw rek mu daal di jël taille 20 donc fii ndax taille 20 mën na am nekkul woon fii par exemple 21 xam nga 21 nekku fi donc da ngay ñëw daal di koy bind directement taille 21 donc bu fekkee taille boo xam ne nag fii la nekk da ngay ñëw sélectionné rek daal di koy tànn kon loolu mooy lu jëm ci wàllu taille yi léegi nag ba tey fii ñu gis ne bu ñu sélectionné suñu texte am na fii benn A bu mag A boobu mooy nga yokk directement taille police bi gis nga boo ciy bës dangay gis ne taille bi day gën a yokk looy gën a bës muy yokk waaye am na beneen A bu ndaw boo xamante ni moom mooy wàññi kon li nga xam ne moom mooy police bi looy gën a bës ci kon A bi rek muy wàññi kon li nga xamante ni moom mooy police bi muy ñaar yoo xamante ni yu mat a bàyyi xel la léegi bii nga gis mu am ñaari A mooy nga modifier case boo cliquer fii mu ni la ndax da nga bëgg def lépp majuscule par exemple su ma cliquer gis nga texte bi yëpp nekk na en majuscule su ma neexee ma changer ma delloo lépp minuscule damay ñëw fii daal di bës minuscule rek mu def texte bi yëpp en minuscule am na yeneen option mën nga ñëw majuscule en début de phrase nga xam ne kon benn rek lay jël maanaam gis nga J bi kese la jël def ko en majuscule bu la neexee itam nga daal di ñëw tànn yeneen première lettre des mots en majuscule gis nga mu jël lettre bu nekk mu def lettre bu njëkk bi majuscule gis nga mot bi G majuscule suis S majuscule entrain E majuscule
d'étudier des majuscules et cetera donc moo yëpp benn bu ci nekk daf koy commencer par benn majuscule donc loolu mu nekk ñetti option kon bii mooy yokk taille police bi mooy A bu njëkk bi bii mooy wàññi bii moo lay jox kon boo bësee ci flèche bu ndaw bi mooy double A bi ngay am option yi yëpp nga xam ne donc ay option yu am solo la ngir nga mën a maanaam xam naka ngay jëfandikoo kon sa texte bu loolu weesoo itam am na yeneen yu nekkaat ba tey ci groupe police bi maanaam benn bouton G boo ci cliquer kon mu def texte bi en gras daf koy dijjal donc gis nga su ma ci cliquer ni texte bi day daal di nekk en gras su ma ko dindee waaye xaar ñu changer police bi ndax police bi dafa nekk en gras par défaut moo tax du feeñ xaar ñu jël beneen police bii par exemple su ma bësee G nga gis ne texte bi nekk na en gras su ma ko bëggee dindi dama koy daal di bësaat ni kon I bi mooy tax mu nekk italique maanaam texte bi dafay mel ne lu jeng jëm à droite donc soo cliquer ni gis nga fekk na en droite bu dee souligner nga daal def nii mu souligner kon li nga xam ne moom mooy texte bi am na itam yeneen bouton yu am solo yu mel na bouton bi nga def ABC bi xam nañ koo barré boo cliquer kon li muy def mooy dafay daal di barré kon li nga xamante ni moom mooy sa texte am na ba tey ci groupe police bi yeneen yu am solo lu ñu wax indice par exemple ak exposant donc bu dee indice ni nga koy defee par exemple nga bëgg a def H2O bëgg def H2O waaye li nga bëgg mooy 2 bi nekk indice da nga koy sélectionné ñëw ci x bi boo cliquer rek ci saa si kon gis nga defal na la indice xaaral ñu yokk taay bi ngir mu gën a leer ok donc moo ngi nii donc 2 bi laa sélectionné ñëw fii x bi daal di koy cliquer rek mu defal ma indice su fekkee exposant par exemple nga bëgg a def formule exposant par exemple 25 exposant 6 su ma bëggoon def 25 exposant 6 li may def mooy damay def 256 ba noppi ma sélectionné 6 bi ma ñëw signe bii nga xam ni moom mooy exposant daal di cliquer mu daal di lay defal 25 exposant 6 kon mooy comme li ñuy wax de 25 à la puissance 6 ci bu dee ci mathématique donc pour nga créer kon ay exposant da ngay sélectionné li nga bëgg mu nekk exposant nga ñëw ci x bi am 2 bi ci kaw nga daal di koy tànn ngir mu defal la kon exposant léegi nag leneen lu ci am solo mooy maanaam A bi nga xam ne A la bu transparent donc A bi daf lay jox ay possibilités yu bari par exemple su fekkee dama am fii benn texte par exemple je suis étudiant ma am benn texte ma sélectionné texte bi su ma ñëwee ci A bu transparent bi mën naa def réflexion maanaam texte bi day mel na lu am reflet ci suuf gis nga xaaral ñu yokk taay bi voilà donc texte baa ngi nii dafa am reflet nii ci suuf donc bu la neexee changer reflet bi par exemple dafa taqaloo ak texte bi waaye mën nga changer am ba yeneen genre reflet yu xaw a gën a sori texte bi par exemple gis nga bii donc noonu la ñuy defaree kon li nga xam ne moom mooy reflet texte bi tamit mën na am lu ñuy wax lumière par exemple fii nga tànn gis nga texte bi dafa am lumière maanaam li nga xamante ne moom mooy contour bi nga xam ne moom moo nekk ci biti en rose mën nga changer lumière bi da ngay sélectionner fii nga ñëw lumière bu ko defee nga changer li nga xam ne moom mooy donc lumière bi nga bëgg bi vert la daal di def waaye ba tey ci A transparent bi jox na la possibilité nga mën defar bu la neexoon tey ay ombre maanaam sa texte bi day am ombre gis nga kon bu ñu xoolee texte bi daa am ay ombre waaye mën na la jox aussi possibilité nga créer texte bi contour par exemple su ma bëggoon texte bi ma def contour bi orange gis nga dafay jël texte bi daal di koy encadré par orange kon loolu mooy li nga xam ne transparent bi dana leen ko indil muy loo xamante ni lu am solo la leneen li ci topp mooy tey su fekkoon da nga def ay modification yu baree bari ci benn texte nga bëgg ne maanaam yooyu yëpp da nga ko bëgg annuler benn yoon maanaam mu dellu la ca texte ba na meloon ca tàmbali am na benn outil fii maanaam benn A bu ànd ak gomme maanaam A boobu mi ngi tudd effacer toute la mise en forme donc boo sélectionné texte bi nga ñëw ci A bi nga ni ko bépp mise en forme bu ma ci defoon rek dindil ma ko donc boo ci cliquer rek gis nga ni texte bi dellu na nam meloon ba nga koy soog a bind
kon muy outil boo xamante ni outil bu am solo la bu jara bàyyi xel la kon beneen bi ci toppaat xaar ñu yokkaat taay texte bi ngir li ñu leen wan mu gën a leer ci misaal am naa fi benn texte ma bëgg changer li nga xam ne mooy couleuru texte bi kon am na benn A fii boo xam ne dañ ko souligner ci suuf mooy couleur de police damay sélectionner fii tànn couleur bi ma bëgg bu dee bleu la gis nga wala nga tànn violet wala nga tànn vert yaay xool couleur bi nga xam ne boobu nga bëgg da nga koy daal tànn ci saas gis nga par exemple violet laa jël donc jël na texte bi daal di koy def kon li nga xam ne moom mooy violet am na aussi beneen outil bu am solo maanaam sélectionné naa sama texte nga ñëw fii nga xamante ni AB la gis nga dafa def AB ak benn crayon lii moo tudd couleur de surbrillance du texte kon bu ma ñëwoon tey ma tànn jaune gis nga daf koy def ci ginnaaw comme genre fond ma ñëw tànn couleur boo tànn rek mu defal la ko kon genre fond ci saasi kon loolu mooy couleur de surbrillance kon yii mooy yi nga xam ne maanaam yëpp ay éléments yu ñu regroupé la ci fii ci groupe de police moo nekk nii fii trait bi nga gis nii ba trait bi nga gis nii kon outils yi nga xam ne yëpp ëmb na ko kon jàng nañ leen ko tey jii maanaam groupe bi nga xam ne moom mooy police kon amatul dara loo xam ne réer na leen ci benn bu ci ne xam ngeen kon lan lay jariñ leneen li ñu leen ci jàngalaat rek mooy bu dee ci wàllu texte bi boo sélectionné ba noppi mën nga def clic droit nii nga ñëw police waaw boo ñëwee police nga gis ne fii di nga am benn boîte boo xam ne yu bare yi nga doon gis sànq mooy italique gras yooyu yëpp kon ak yeneen yoo xam ne sax nekku ci woon di nga gis maanaam mu indil la ko waaye bu la neexee tamit nga jaaree ko fii nga xam ne gis nga flèche bu ndaw bi da ngay daal di cliquer rek mu daal di indi directement donc su ma defee barré mu barré sama texte par exemple xoolal su ma validé gis nga texte bi barré na ko donc mën naa ñëwaat ma dindi barré bi wala nga def par exemple fii ay majuscule petite majuscule mooy majuscule yu xaw a ndaw donc su ma cliquer gis nga def na ko en petite majuscule kon lii mooy li nga xam ne mooy bouton yi dajaloo ci maanaam groupe bi di police muy bouton yoo xam tey yépp jàngal nañ leen benn bu ci nekk lan lay jariñ ndax lu am solo la loo xamante ni da ngeen koy jëfandikoo kon ci lii nga xamante ni moom mooy logiciel bii di Word te logiciel di logiciel bi leen di permettre tey ngeen mën a def traitement de texte kon loolu lañ leen indiloon tey ci seen ñeenteelu vidéo ba tey ci cours bii di Microsoft Office Word ci plateforme bii di Akan Mentor kon di leen wax ngeen abonné chaîne yi te ci chaîne bii di Akan Mentor ñu fas yéene leen jox rendez-vous kon ci fan yi ci beneen vidéo ba tey ci cours bureautique